député Ousmane Sonko mi ñu bëgg a ñori mbalaanum kiir laayam ci assemblée nationale yëf yaa ngay bëgg a lëcc ubbil Le Quotidien démb ba ñuy samp commission ad hoc ba daf ci am ay député yu fare ci opposition bi yu ne woon ñoom duñu ci mën a sori ndax réquisitoire introductif bu procureur de la république def la ñu ca gis moo di ab réquisitoire contre X léegi lan moo tax ñu wax waxi X ba noppi bëgg caa jaare di wax waxi Ousmane Sonko bay bëgg a yegg ci dindi immunité parlementaire am député yooyee fare ci kujje politique gi ne nañu leen wax kan mooy X ba mu leer ci seen bopp bu noppi ñuy soog a mën a avancé ndax ba léegi ñoom mësuñoo dégg ci assemblée nationale benn député bu tudd X Le Quotidien nañu waaye donte am na ay député yu doon sàkku ñu lijjanti leen jur jàng jooje ba noppi terewul moom commission ad hoc ba taxawal nañu ko démb L'Observateur xëy ñu yeggee na commission ad hoc ba tëddee fukki membre ak benn ñoo ca nekk juróom-ñetti député yu fare ci majorité bi ñaari député yu fare ci opposition bi ak kenn ko fare ci languk non inscrit yi député Jéema Njaay ba Mame Bounama Sall Aji Mbergane Kanouté Aymérou Gningue Mamadou Wuri Diallo Mousty Diakhaté Pape Biram Touré ak Demba Baba Yel Sow ñoo ñi teewal majorité bi ci commission ad hoc bi ñaari député yu opposition bi Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly la ak Moustapha Guirassy non inscrit ba journal bi nee na Moustapha Guirassy non inscrit ba journal bi nee na ñun Ndeye Fatou Ndiaye bu parti Rewmi la source nañu kookee nag di honorable député Ndeye Fatou Ndiaye moo waraloon coow li ndax soxna Aïda Mbodj moo taxaw na député Ndeye Fatou Ndiaye mënut a bokk ci parti Rewmi patron di Idrissa Seck buubi kaakeem dem fekki Macky Sall ba ñu mel ni mburóokum soow ba noppi ab député ne dafay taxaw di représenté non inscrit ci commission ad hoc bi loolee xel nangu ko source nañu te nag loolu moo gën a néew te la xew démb ca ba ñuy samp commission ad hoc bi yëf ya gënoon naa tàng gënoon naa mitti gënoon naa tar daanaka ay kurpañ rekk a fa manqué woon rawatina bi député Babacar Biaye ne Cheikh Bara Dolly ab naxa-naxa nga ab ngaaka nga xamoo dara journal bi nañu député Mame Diarra Fam moo jug dugg ci coow li gàddu yëf yi nekk ci ak député Babacar Biaye dem na sax ba di ko tifaari saaga moom Mame Diarra Fam administrateur bu parti Pastef Biram Souleye Diop jabaram journalisé ko nee nañu ma nga ñu garde à vue ba léegi benn étudiant bu jigéen moo ko dugal moo wax enquêteur yi ne madame Diop moo ko jëndaloo woon ab numéro boo xam ne moom la waa ji di Abbas Fall jëloon doon ko utiliser doon ca menacé ñoom Mahmoud Saleh ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye libération indil ñu xibaar bi ci xëtamu njëkk mu di jabari administrateur bu parti Pastef bi ñu tëyee ca DIC division investigation criminelle yéenekaay bi dolli ñu ci ne ci garde à vue ca la nekk tuumay appel à l'insurrection mu di woo nit ñi ngir ñu jóg fippu ak menace de mort mu di tëkk ko faat doomu aadama loolee la ñu koy toppee La Tribune moom it xibaar ñu ne journaliste bii di Maïmouna Ndour Faye mi ngi topp benn étudiant ci ay menace de mort lépp nga xaw keroog bi nga xamee ne moom Ndoura di Maïmouna Ndour Faye invité woon na avocat bii di maître Aladji Diouf ca CTW ngir ñu waxtaan ci cas Adji Sarr ak Ousmane Sonko ci la ko benn étudiant bu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru message ne ko yow Maïmouna Ndour Faye saytaane dëgg nga femme bu danseur nga dañu laa war a faagaagal journal La Tribune nañu bala ñu yegg nag ci waxoon nañu ko il faut que waa SYNPICS CDEPS CORED ak droit de l'homme yi ci réew mi ak association yi xeexal jigéen yi jokk lijjanti li waral coow li mu di wopp ji Ousmane Sonko amee ba taxoon mu demoon ci salon de massage di massé wu ji ba tuumay viol ak menace de mort toppee ko ca feebar boobee ñu naan ko arthrose lombaire journal L'As xëy na dañuy wax mooy lan dëgg-dëgg El Hadji Malick Gakou borom grand parti Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne moom it mi ngi jàppale Ousmane Sonko yëral xët mu njëkk journal bi grand parti nee na ay député bu ci kenn woote levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko bi député Cheikh Bara Dolly di ñu wax ci xët mu njëkk journal Source A ne Ousmane Sonko bu jëfe woon li ko Abdoulaye Wade xelaloon kon lii lépp du ko dal mu ne Abdoulaye Wade ne woon Ousmane Sonko foo man di nekk na ngay ñaaw njort na ngay xool fi ngay dem xool fi ngay dëgg sab tànk ba ci li ngay lekk sax na nga koy xool bu baax député Bara Dolly ne Abdoulaye Wade demoon na ba yegg ak Ousmane Sonko ci ne ko booy tukkeeti sax na nga